وَسَلِّمْ
te gisagul yalla
li ko wër lepp di leer dafa dégg benn kaddu bu nuro kaddu Abubakar Sadiq mu naan ko xif ya rasulullah rabbuka wa rabbuka yusalli taxawal yonent bi sa borom day julli ñu laaj ni yalla buy julli ci nu muy julle ak kan lay jullil ñu ni julli ga yalla doon julli modi subhani wa izzati wa jalali yalla wuñegul ki ray bi dox digeenté nak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril kat mom aksi wul ci dend boba mom sidratul muntaha la yam ndax fofu la martaba mu yam yonent bi taxaw di xaar ñu jox ko ndigal yalla ubbi ki ray ga yonent bi jakarlo yalla ni ma jakarlo yeen yonent bi xalat ni ku toll ni yalla jeulema makkatul mukarram jaaralima baytul maqdis beut ak man asaman yi juroom ñaar ak lim ma won ci yoon wi lepp ma ñew ba jakarlo ko yalla yam kaddu la koy jëk wax yalla roof ci xelma niko waxal tahiyatu lillahi zakiyatu lillahi fofu la yonent bi yam salawatu lillahi yalla tontu ko lolo yonent bi nuyo yalla ku nuyo ku mu don nak dañ la wara tontu yalla ko tontu niko salamu alayk ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh yalla jige yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niko tere yi jangale comme ni xala ak ñaari xoccam banti ñi dekk ci all bi xam nañu lan moy xala nañu jige ñe non la yonent bi jige yalla wala sax dafa gëna jige alquran netti nuko ni suma danna fata dalla fa kana khaba khawsin aw adna neena jige nako ba nga xam ni kenn mënul mesure jigeñ ba ñu ni yalla bu amon ñaari beuti om dañuy wax ni yonent bi besam ak bu yalla tegalona mana wax nu jigeña yalla yalla jox ko fa lam ko jox lepp nak la nga xey mo ci fess mo ci gëna neew moy julli juroom te juroom fukki julli la won yalla de ko wañe bam def juroomi julli mu ni ko garantie na sa xet ni len ku matal juroomi julli yi dina la fay yoolu juroom fukki julli waye la ko yalla jox nak ci lo xamni waxuko kenn mo ëpp julli juroom yi ñi julli motax yalla wax ko ni ko fa awha ila abdihi ma awha lolo yalla rek moko xam ak yonentam bi kon sangu tedd bobule mo ne fa dajale tay ñuy jang burdu bi diko barkelo ci muhammadul busri mi nga xamni febar bu metti moko dalon ba tax mo def tawassul ci yonentibi sallallahu alaihi wasallam ci tere bi yalla leel febar ba kon batay nak barke ba mi ngi ci tere bi lepp lo xamni lula dal la ci fa yaram jeural tere bi nga jang ko ñaan yalla yalla wëral loola budé soxla la yalla man nako fajj kon loolu mo ne fa dajale ci ndigalu fuñuy kilifa roy ci fuñuy kilifa ci tere bi sank mat faali bi dañu andon séti jarno ba ci sét tur yeen ñep don ko ndoké li ci guddi gi tabarakallah mu melne babakar ndaw mi jotton na sëñ bi fan yi rek mu ne ko na ngeen dem wax ndoké li ko ci guddi goom demon nañ ndoké li ko comme ni nga fa jotté won téléphone tay donc ko fekk ci salle bi yalla dogal bobal sëñ bay moy sëñ bay mo nek ci burdu bi tabarakallah ñu nuyu fekk ko ci contente lool ci salle bi nga fekk mu top ci sétane tabarakallah ñu nuyu ko siara ko ne kon dañ ñew pour ndoké ci la ci ndigalal sëñ khalifa mu ne sama xarit tabarakallah ñu ne ko dañuy ñew tam ñaanal la yalla ndokel la ci ci sa yaram yalla ci barke tere fi ñu jang yalla safara ci sa lepp tabarakallah fekk ci falé nga yor tere bi mu ne tere bi ngeen di jang wa mu jël ko ci falé fo tabarakallah ñaanal ñepp contane lool nak tabarakallah kon tere bi li ngi jox kon mu ngi non nga xale moy kilifa suñu kilifa yépp tabarakallah gisal nañ leen ko ñun ñëpp ci guddi ci tay alhamdulillah kon ñu doli sante yalla ñun ñëpp di ñaan yalla saxal lu ci li amin li ko ko xépp
xamatuma lan ngay naw ci aduna lepp yalla e kessa la yonenti bi kessa la cheikh omar fouti yu kessa la sayyid al haji malik kessa la ak njabotam kon yalna yalla yagal len fi amin yalna ko yagal tewé amin ñu ngi jaajeufal ci tew ñep amin di jaajeufal ñi nga xamni ñokoy jallale ci rew mi ak ci bitim rew yalna yalla fay len amin di jaajeufal ñi fi tew ci goor ñak ci jigen mi ni rek la lu way japp bu heure bu joté nga bayiko ñew ñu tew fi yiw wi nga fi mangé bo xamone ni mu toll lepp lo jappone ni ko bayi ñew fekke jotaay bi dafa melni yaangi tok ci kanamu sayyidul haji malik dafa melni yaangi tok ci kanamu seigne babakar si dafa melni yaangi tok ci kanamu ma abdou sir dabax su ko defé kon li mo don bur du ñettel bi ñu ngi ñaanal ñep di balu ak ci guddal bi ndax 10h pile lañu wara jéxal waye 10h 4000 rek mo jot su ko defé kon lolu mo don cadeau yi bu fekke ni amul kenen ku ci wara duggal ben cadeau xana rek ñu fatali lo xamni kenn faté wuko modi cotisation gamu gi nañu ki bayyi xel am nañu sal ba nopi sal bi nak lañ ci wara fay bari na lol wante yalla am nako yalla nako yalla jox ci barke suñu serigne to ko defé kon lolu mo ron cadeau yi ko andale won jox lañ yëkëti bay tuti waaw ko andale won to ko tata ñu andi ko jox ko ñinga xey ñoy carnet yi jigen ñi ku andi walé nak jox ko ñi yor carnet yi fokk ci yeen kon loolu mo ron cadeau yi nga xey mo luñ doon yëkëti di jéggul bu baaxa baax yalla yalla dëgeural ñu dëgeural leen yalla kaxono ñu katan leen kon bu fekke ni da ngeen yëkëti bu même bu dé ñent nit da sax ñen def ko wala juroom bismillah wa salaamu alaykum Yeah.
Yalla fay def dafa am rek lo xamné